Siteu lañ jàkkaarlool war a waxtaan ak moom ginnaaw combat bi nga xamante bi nii génn na ko digganteem ak Laurent Ndiago ayca ñu dugg ci waxtaanu bu waaw ginnaaw bi ma sant yàlla julli si bi di sant samay ñaari waajur di sant waa Géejawaay bu baax di sant waa Tiwaawoon Pël xam nga Cité Namara waa Apix surtout waa Apix di sant waa Apix waa ñàkk rob xam nga waa Kër Njaayloo maa leen di sant bu baax a baax ba jam ñaajo waa Tëngéej sama mafia bi maanaam man fu ne laa am kii daal ba jëppal xam nga Grand Yoff Grand Dakar asalem bi ñaari tali benn tali waaw di bëggee waa benn tali bu baax ak waa ñaari tali xam nga waaw gis naa démobilisation bi di bëggee jeunesse bi Pikine waa Pikine aw ma seen fay gis naa lépp nante yi waaw di leen ñaanal yàlla defal fépp fu nante nekk nag waaw maa ngi bëggee ñëpp nag waaw nante nag nekkul si maanaam nit ku bon wala dara maanaam nante si nit ku yor esprit gentleman nekk jàmbaar waaw nekk koo xam te ne xam nga waaw nga nekk nante daal xam ak nit ak yéene nit ki waaw looloo tax loolu mooy nante daal ak borom xol bu rafet ak koo xam day jàpp na te yàlla tax day bëgg te yàlla tax amul naxante daal waaw di bëggee gaa yëpp di bëggee diaspora bu baax Ahmed borom noo Carolina maa ngi koy sant bu baax di bëggee Seydina Aline borom yëmbal nekk armée nekk ba Amérique la nekk waaw Seydina Aline Ba maa lay nuyu bu baax sama moo tax guddi yi nii dama gars yi bañ a moytu rek daa yi armée Amérique bi laa ñoo nekk sama ginnaaw si ay loxo yu wóor xoolal lii ma la wax tey xoolal tey fi sama niveau yóbbu koo xam te ne armée la Amérique ak koo xam te ne nii armée la France ñu koy wax Yaya doomu nday Badjo waaw Yaya Corniche doomu nday Paul Ala Ndiaye ñoom Badou Sora Ala Ndiaye waaw ñoom Baba Yoro ñoom ñëpp xalil xam nga ñoom ñëpp maa ngi bëggee gaa yëpp daal am na solo bu démb tey ana nan ngay yeewoo tey ci suba waaw ni ma yeewoo rek muy yeewu jàmm ak yeewu waale sama bëñ bi di gën a metti nii nag waaw te parce que démb ñëpp gis nañ affaire yi garab yi ma jëndoon di calmement bëñ ak bopp bi metti waaw te parce que combat bi démb dama yeewu fajar imagine toi nga war a xëy bëre yeewu si jouru combat bi nga yeewu dem voyage dem ci dëkk àll yi waaw di nuyu Assane Faye bu baax borom neex a fekk Morolan jantal mara koo xam te ni boolewul dara ak i wax Assane Faye gis naa lépp démb ba may génne li nga ma waxoon yëpp gis naa ko waaw mais amul gàllaaj mais MMA yi amul gàllaaj mais man bu waaju moon ay MMA ay gàllaaj de dëgg la su ma neexee damay ñaanlu ji même bu ma ñaanluwul sax waa Medina Baye ak waa Tivaouane ak waa Touba yow est-ce que xam nga ne man ay kilifa ñooñu pour yow man jeunesse bi nii ay booy ndaw yi nii rek ñoo may suivre ba ci ay kilifa ay ñoo xam te ni ñu yàlla may baat lañ ñoo xam te ni man nag maa leen di bégal bu Siteu rek la ñuy topp waa Medina Baye au ma seen fay waa Touba xam nga Serigne Mouride yeeg Touba ñëpp daal. di nga leen nuyu ñoom ñëpp non amoon naa protestant non bëñ bi ba may si suba gi la maanaam waaw dama teel a yeewu 6 heures du matin voyagé woon ma tas sonn noppaluuma manqué ay nelaw loolu moo ma defoon bopp bi metti démb ak bëñ buy metti tamit daana laale ma ba may ñëw rek gis ngeen garab yi ma indaaleeg yëpp ba ma bëre bara maa ngi wanewaat garab yi di nuyu gaa yëpp daal di nuyu àdduna zal oni aw ma sa fay xam nga di nuyu sama maara yi ma jàppale ñëpp waaw suma papa Aline Gueye Zalba gis naa nu ma taxawoo suma papa waaw Zalba suma ménagère ak Ousin mu ñëw démb tey ana nan nga waaje combat bi nga xamee ne yéeg nga fi nga xam ne fa nga war a bëree waaw nu ma waajee combat bi rek muy combat bi ma waaj ko 6 jours 6 waaw 6 jours laa ko waaj loolu képp kuy suivre bu Siteu si sinabam di nga ko gis waaw képp kuy suivre Saalu Ndiouga Dia waaw coach Boy Niang nekk meilleur coach waaw Gori. mais lan moo waral 6 jours Gori maa ngi koy sant bu baax capital di ko waajee 6 jours. waaw lu tax ma koy waajee 6 jours rek muy jeunesse bi gëm jeunesse bi yàgg a topp jeunesse bi xam nga bu Siteu ko xam-xam ni bu Siteu jeunesse bi laa fi nekkal. xam nga ay autorité ay transitaire Saalu Ndiouga Kébé ku baax moom fa inscrire ku ñuy wax Zil Ba. Zil Saw. doomu nday Habib Ba. Zil Saw maa ngi koy sant bu baax a baax moom ma inscrire transitaire boo xam te ni ça fait diamétralement opposé ak guddi si loxo transitaire yi ma nekk ay Bamba Fall doomu nday Rasul. Dia électronique xam nga ñoom pas waa Almadi ñoom Baye Mor gaa yëpp bi di nga sant ñëpp ñu ñëw ci xeex. non sant ma de maanaam man képp ku ma defal lu baax dama koy wax. man bu leen yaakaar ne sax may tudd nit ngeen jàppee ne ko ay sant di ma araftu man dama leen di sibde mais loolu du sant de maanaam loolu dafa bokk ci sama communication bokk ci suma dund maanaam ma gis ne kii waaye dafa bëgg Bou Siteu te yàlla rek a tax bëgg avancement Bou Siteu
waaye kooku waaye su ma waxu si moom du ma gor waaye. Bamba Fall di la ñaanal yar na sa jàmm yàgg sama transitaire bi. waaye ok ñu ñëw ci xeex bi. waaw ñu ñëw si xeex bi arbitre bi sifflé ñëpp xam ne Bou Siteu man moom sama xeex kenn dootu ko naatable ci làmb te parce que gis nga lii king boxing la. king boxing yàgg naa toog si plateau yi naan Laurent Ndiago di wax naan dama jaar kën fu yaa ngeen ko dégg sama mag bi dem Amérique fan yi sayar di ko ñaanal yàlla dafa di ñuy ñoom gedda ñi mu nekkal foofu Amérique kën fu lay doon def karatéka boo xam te ni seen tur maanaam fu seen tur yam na ko ba supérieur seen tur yooyu waaw mooy loolu ma yàgg nekk xale bu ndaw avant may suivre lamb ma yàgg topp ko lycée muy entraînement karaté ma yàgg takk ceinture di karaté lycée Limamou Laye ma nekk xale bu ndaw mu nekk sama bopp man lépp lu ma pratiquer rek gëm ko nekk ci rek loolu nekkul luy nax saay sama yaram man dafa nekk sama yaram karaté xoolal démb bu Vandam bi Vandam ban Vandam mooy tournée bi bu Vandam bi laa ko dóor waaw roulade bi ok mais bu 5 jours yi nga xamante ne moom nga préparé combat bi est-ce que nekkul 6 jours 6 jours du moins est-ce que nekkul erreur parce que démb dañu gis xeex bi Laurent Ndiago moo la dominé ci côté yëpp waaw moo ma dominé premièrement bi moo ma dominé xam nga bu nit mun nga ne moo la dominé mais si tànk ku dominé ci tànk dama ko benn wekk nga ko wekk bu ko dal ci biir waaye yow xool kii naan benn wekk yow combat bi nekkoon démb man mii doon ko xeex toog di wax ak sénégalais yi nga naa ma benn wekk Laurent Ndiago dóor naa ko fa 4 wekk yoo xamante ni nii waaye ça fait diamétralement ëpp baa leen di seetaan ay daggitu combat dee leen seetaan commencement ba cat ba yee waaw di wëndeelu di nekk foofu di waaw muy bu Vandam bi yàgg nañ toog émission ma koy wax di ko fooyee sax di wax naan kii bu Vandam bi bu ma ko defee te boobu dama ko mën maanaam taxaw ni roulaat sama tànk yi ma tourné roulaat dóor la tànk bi fii si kanam wala si lex démb boobu la mooy roulaat mooy bi ma ko def noonu mu tërëf. ok ba tey bi ñu jógee jàmm gën moom nee na affaire de 50-50 moo am ci bés bi mais ñëpp xam nañ ne moom moo la gagné. ñëpp xam ñoo bëgg na def 50 man de instant yi adduna bi ñëpp ak mooy félicité maanaam Laurent Ndiago fekkoon gagné wu ma ko sax est-ce que xam nga la moo tax arbitre bi yëkkati so maa ko gagné de Laurent Ndiago am na ñetti affectirement ci biir sport bi te bàyyiwu ko xel man bàyyiwu ma ko xel. laaj ma ban affectirement gis ngeen ba arbitre bi naan ko fii nii ne ko nii benn affectirement ak beneen boo xamante ni nii Laurent Ndiago dañoo atte mu dóor ma foofu doon may nañ ko ñooñu seen affectirement nekk ñu fii naan la ay di yëkkati comme arbitre fii maanaam lii sport du niveau la maanaam arbitre yi ñu qualifié arbitre yi ñoo doon arbitré mais yow da ngaa yëkkati mu am ñetti affectirement yoo xam te man aw ma benn affectirement. mais yëkkati arbitre bi nga yëkkati arbitre bi yow loolu est-ce que loolu tamit sanctionné wuñ la ci. mais sama yaram moo tàng deretu géejawaay bi yëngu. nga yëkkati ko. moo tax mooy ba ma kaawtee Laurent Ndiago may daw di ko songu arbitre bi daw kott ma lem sama loxo def ko nii ma nekk si ginnaawam. ak instant yi xadar bi nekk ci man ak kattan bi nekk ci man ak arbitre bi nekk zaaru koo xamante ne nii. comme benn bëy buy soowu juddu mu kottu ma moo tax ma ne ko gisoo dama benn loxo laa ko yëkkatee mu jub te su ma ne ko dama naa ko fi damm ndigli mais xam nga rek mais damay xam ni lii sport tubaab la dama war a fair play moo tax ma yëkkati ko wàcceewaat ko. mais bu ñëpp nee nañu ñàkk entraînement bi moo waral démb bi la Laurent dóor da ngaa kaaw bu ci arbitre bi jàpp woon boobu moom dem nga ndox ma. waaw boobu moom kaawte naa ndax première kii bi la c'est que boobu moom man maa def loo xam waru ma ko def te parce que damaa gëm damaa gëmm moo tax waaw damaa gëmm moo tax gisoo yeneen yi ñu bëriwaat yëpp kenn gisaatul mu uppercut ma mu bëri ndax dama ko doon xool ndax fee damaa juum ñëw mu uppercut ma boobu gisuma ko de mu uppercut ma sama adducteur yi tànk yi ñaari adducteurs yëpp damm moo tax ndeysaan ku xamul kaawte moo tax buñ dóori nit la mu këpp nga naan dañ kaa dóor mu daanu da nga naan xamul kaaw man ba ma juddoo ba léegi nit musuma kaawte yow man ñaata at laa nekk ci lamb 2016 ba nembule ma nekk ko ci lamb kenn musuma kaawte sama adversaire yëpp maa leen du ma dàq ci leen xeex ak ñoom xeex yu métti mais démb lañ may soog a kaawte bi nga ñemee kaaw lan nga yëg bi ma ko ñemee sama tànk yi damm ma ni nii mais damaa dem instant yooyu daanu rek moo fa desoon te parce que am na ñu fa njëkk a bëri ñu kaawte la ñu tëdd man ma encaissé coup bu gën a dëgër boobu te parce que Laurent Ndiago ku ko xool xam ne MMA bi ñaata mois la ko préparé. ñaata mois nee na waajul de combat am la. non MMA bi yàq woon bi mu waroon dem Lyon. waaw man tey doo ma bërtee de tey loolu yàq ma defaraat ko leeral Sénégalais yi. te parce que Bou Siteu sama niveau dépassé na fu may waxatee loo xam te ni sax maîtriser wu ma ko man léegi àdduna mooy suivre. kon lépp lu may wax rek si dëgg laay wax képp ku bëgg Bou Siteu xam ni lii may wax kat lu am la
waaw ba ma dóoree ma kaawte ma tërëf instant sama tiru tànk yi damm na mais damaa xalaat waa Géejawaay waaw xalaat ay wax yi ma doon dégg ci combat bi jël na Laurent entraîné wul topp publicité yi mais publicité liggéey la wala du liggéey mais dëgg la yoon la ma am combat mais du ma nekk fii di topp sama combat di entraîné am ay publicité yuy génn ma am jabar am ñaari doom sama papa yaakaar ma sama yaay yaakaar ma ma nekk si publicité yi di si yëg sama bopp keroog émission bi moo doon def sol sarbet bi xam nga ñu bëri ñu ngi yaakaar ne sax damaa nekk si ay boîte ay logement nekk fa di dund naka su dul noonu man bës bii ni ma am wallaahi du nekkul bës buy dem mbay ja nekkul bës buy dem soirée nekkul bës boo xamante ne nii maanaam képp ku bëgg Bou Siteu di nga am lu la naqari ci Bou Siteu te parce que ñi ma bëgg bëri nañ bëri boo xamante ne nii jeunesse bi waruma leen teg gàccee waaw ma xalaat yooyu noonu yëpp ma nekk suma ay liggéey bi may sol sarbet bi noonu boobu dama doon def tournage waa Aztec may liggéey ak ñoom def ak ñoom tournage boo xam ne 4 heures si ngoon ba 1 heure du matin ma nekk suma ay liggéey ñu ma siy fay ay xaalis boo xam ma siy gis sama bopp di nuyu sama ménagère bu baax ku si mel ne Momar business attitude te parce que léegi lii moo lay wan ne sama niveau dépassé na yenn niveau yi si côté lamb zaal ba mooy sama ménagère ci côté showbiz waaw ku ci mel ne Momar képp kuy influenceur xam nga Momar business attitude mu nekk suma ménagère di ma wan nu ñuy amee ay millions ubbil ma compte ku ci mel ni Ahmed borom nookare naa ñu ubbil ma compte banque da ngaa sangu mais ne la woo de samay compte léegi di buukalewu waaye yow waaye ça fait diamétralement opposé ak ci loxo yi ma nekk ak ni ngeen may tegee ci kon ma koy gis ndax démb may nga gis nañ nga may Laurent 50 000. waaw mais xam ma rek may ko xaar da ngaa kontaan wala damaa kontaan parce que combat bi dañ ma see jàppale man léegi man léegi xoolal maa lijjanteetu sax comme nit jàppale ma nii ma koy nëbb non combat bi dañ ma see jàppale yoo xam yow 2016 ba léegi maa ngi nekk si làmb gis nga combat yoo fi am yëpp yaa ngi daan dégg jàppale combat bi jàppale yi ma si am Babacar Ndiak yónnee ma xaalis boo xamante ni nii Iliman Lam suma papa jox Seex Lam xaalis ne ko joxal sama doom ji mu préparé mais xoolal acte bu rafet boobu. dana ko joxal ma sama doom ji mu préparé combat am. d'accord mais transitaires yi ñëw. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi